noo koy xoole te yéen a bokk benn deret comme nag maa ngi ñaan ñëpp ñu taxaw bi xool nu mu rafetee ñu defee ko noonu parce que ñun Sénégal. asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum yéen ñi seetaan sama vidéo bi tey nag ma mat mbégte contentement bu yaatu ñëwaat ak yéen ci vidéo yi may def yonent bi moo ne man kaan yuminu billahi fa yawmal aaxir fa yaqul xayran aw liyasmut képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm bés bu mujj ba ne ku dee di nga dékki jàkkaarloog suñu boroom na nga wax lu baax walla nga noppi. ñu nemmeeku nag ci réew mi jamono ji ñu toll ñaawteef yi dafa bari lool ku nekk ngi xas as gor ñu ngi tuumaal as gor ñu ngi yàq as gor kenn ñemeetul sax génn ndax boo waxee ragal nga ku la xas ku la ŋàññ walla ku la sikk te boo nekkee ci mbir lu ñenn ñi jaral leen pour mu ñaaw walla yàq yow na la jaral ngir mu baax ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. ci problème bu gën a récent rek muy kaawu Aby Ndour ak ki nga xam ne muy Viviane ku ci nekk di wax ku ci nekk génn te fu mu tàmbalee nit a ngi gërëm nit sax bu dul Aby Ndour sax dangay gërëm nit ñu foog ni dangay ut ci nit ki dara walla dangay gërëm nit ñu ne yaa ngi gaaruwaale keneen yooyu jur coow lu bari nag ci réew mi ci vidéo bu nit def gërëm ci as gorom walla as njëkkeem mais am na neneen nu ñu waroon réagir nu dul woon nii ba tey Viviane kenn dégg ko mu wax mais am ñu nekk ci réseau yi seen yoon newu ci dugg ci famille jàmbur ruube ko lëbëje ko am ay góor yu nekk ci internet bi lu nekk ñu def ko ay tata Vivi yu kenn xamul te kenn yónniwu leen kenn ne leen kaay demal nga tontu ma ku ci nekk génn di wax loo xam ni sa yoon newu ci dafa am yoo xam ne dafa rafetul gis nga mbir boo ci nekkee boo mënut a rafetal rek ngir yàlla demal nga toog nga noppi ndax sa yoon newu ci. dem naa ba ci biir ma ne ndax Sénégal amatul kilifa ndax am na yoo xam ne buñ koy dégg nit ñi génn di ko wax te fuñ koy waxee sax du ci waxukaay bi moo tax tey ba ma gisee vidéo oustaz Modou Fall di circuler ma koy nuyu de passage di ko wax ni rôle responsable la def rôle kilifa la ne ndax lu may wax rek mbir boo ci nekkee ku mu jaral lenn lu ñaaw na la jaral fukk yow ngir mu baax ndax lii xew moo xewoon ca Xuraysh ku ëpp nit doole néewal ko doole ku xamal nit lu ñaaw wax ko ko doom sax boo ko juree sànni ko ba yàlla yebal ab yonent te Alaaji Malik daan na wax ni bu jukko yi yàqoo rek yàlla yebal yonent te jamono ji ñu toll na bu yàlla yebalaatale yonent rek ñu daal di rus kon nag kilifa yi dama leen ñaan ñëpp nañu jub ñu teel a intervenir ci phénomène bii am parce que lii fu mu jëm du am kër gu baax ñaari camp yu sekk affaire nañ leen waxtaan nañ ko def boo gis nañ ko waxtaane moo ko jiitu ndax ay njaboot lañu ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te ëllëg juboo mun naam te juboo bu amee kat na toogaay ba rafet nit bu waxoon nawlem lu ñaaw ëllëg noo koy xoole te yéen a bokk benn deret comme nag maa ngi ñaan ñëpp ñu taxaw bi xool nu mu rafetee ñu defee ko noonu parce que ñun Sénégal valeur yooyu lañ ñu xamee woon Sénégal wax lu baax lañ ñu xamee woon Sénégal ay noppi garme lañu yor lu baax rek lañ daan dégg lu baax rek lañ daan wax kon maa ngi ñaan kilifa yëpp jug waxtaan ci pour lii seytaane yëpp toog seytaane yi ñu jël leen teg leen fële
parce que nag ñoom ñoo yàq suñu réew yi suñu kilifa yi lañ ko dooree ba tey jii suñu biir la Wally Seck daan na wax nag ca wayam ba ñun nag bu ñu moytuwul ñun sénégalais yi ñun ñooy reyante suñu biir te dafa mel ni loolu moo commencé am ndax yàqante bi ëpp na waxante lu ñaaw li ëpp na kon nag nañ ci teel a jóg joxante loxo ànd doon benn jërë ngeen jëf